kon ñu dem si diggante ki nga xam ne mooy Calme Ndour nga jógee ci li nga xam ne mooy victoire nga daan Bour Sine ngay daanam lamb te yàlla boole si diggante ki nga xam ne mooy Calme Ndour te ñu see combat boobu. waaw sant yàlla bu baax rek xam nga di nuyu ñëpp di nuyu suma mbokk yëpp muy waa Dakar di waa Njaareem waa Mbour xam nga waa Géejawaay yëpp ma limee damay juum damay nuyu ñëpp di sant ñëpp mais lamb la daal moo tax ma jël ko waaw lamb mooy suñu passion moo tax ma jël ko ñu bëree dañuy ñaan yàlla may ñu ndam ci barki Maam Cheikh Fall waaw. yan qualité yoo xam ci Calme Ndour yoo xamante ne tey Eumeu Sène Junior qualité yi nii war bu tëddee da koy xalaat ci mu man la. su ma la bañ a fen ci photo laa xamee ni kii mooy Calme Ndour barki dem su ma la bañ a fen mais xam nga Calme Ndour li mu def ci lamb tamit. barke Maam Cheikh Fall lamp ñu ma yaakaar moo ma gën a jege ni sama bopp ci photo laa xamee ni kii mooy Calme Ndour après la ñu soog a envoyé ay vidéo am 2 combats am xaw ma 3 combats am mais dama jël Calme Ndour sa parce que lamb mooy sama métier mais barki Serigne Bamba ci photo laa xamee ne kii mooy Calme Ndour. ci victoire la jógee sax. champion la ndaanaan la ñu ñuy sut ci lamb bu ñu la nangulee rek ndaanaan nga waaw ñun nag ñoo ngi jàng ba tey waaye li ma la mën a xamal mooy Cheikh Fall xam na ne am na combat. dina yomb. non waaw yàlla na ñëw mu daan jël bu yomb dem ñibbi. am na benn Eumeu Sène Junior yaa ngi xalaat bëre ba xalaat mu xeex ba nga xamante ne mu ngi ci moom makar macha allah yàlla jagle na li nga xamante ne mooy bëre parce que am benn lamb joo mos a bëri ñu ne cam Eumeu Sène tey bëreewut lamb joo mos a bëri rek day amateur dañuy bég ñëpp kontaan loolu est-ce que ñu ngi koy xaar ci Eumeu Sène Junior. waaw parce que yéen moom loolu bëgg ngeen ko trop ñëw xeex bëre waaw tamit namm naa prib dib moom namm naa ko trop ndax yaakaar naa gëj naa koo am ci sama combat ak Tigre bu Lamsar laa gëj a am prib dib waaw namm naa ko bëgg naa ko tamit waaw. taille bi mu yor différence de taille du am ci combat bi. waaw différence de taille moom soo xoolee moog limousine moo ko sut non. ok waaw ma handicap boobu si sama adversaire que di bëre nit mu sut ma am lu may sóor si moom man souvent li ne si man mooy que du ma ñëw di sóor li nga am li ma am laay utiliser yàlla nag moo yor ndam wax dañuy ñaan yàlla may ñu ndam. sa combat lu tax mu jafe. waaw peut-être xam naa suñu laam moo yéex rek moo tax combat jafe mais kenn raw la. affaire yi nag. non man seeruma jafewuma. du si xam bilaay problème mu prix bi. non man seeruma jafewuma bilaay wallaay su ma seeroon du ma jël lii si laay seeruma jafewuma ab Baay Faal la donc lu xeebu la tawfeex kontaan naa. maa lay ziar waaw di nuyu gars yëpp fi daje yëpp di nuyu mbokku internet yi yëpp di nuyu promoteur bi xam nga di nuyu waa Mar yëpp xam nga di nuyu sama waa dëkk waa Mar Lodj waa Mar Fafako waa Mar Sulu Mar Wanje waa Fimela arrondissement Fimela di nuyu suñu maire bi Karim Sène di ko woo si combat bi bu baax xam nga ñu may jàppale yëpp sama pap maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér sama yaay maa ngi koy ñaanal yàlla ko yàlla xare àjjana ak mboolem jullit muy fekk si foofu yëpp waaw. tey ñu ñëw fii signature contrat indi la sa diggante yow ak Eumeu Sène Junior lan moo la dugal ci combat bi. non combat bi lu ma si dugal du dara lu dul comme li combat yi passé rek waaw parce que combat bi gars yi ñuy naan combat bi risque laa jël combat bi du risque xam nga mais man dara nekku risque si man parce que lii yëpp tàmm naa ko parce que lu ma jaaxal du Eumeu Sène Junior xëy na maa ngi koy sant nag ndax bu ko neexoon mu ne du bëre ak man maa ngi koy ñaanal bu baax mais ki ma war a téye du moom yàlla xam na loolu ki ma war a téye du Eumeu Sène Junior fi ma teg sama bopp du si moom mais maa ngi koy ñaanal tamit yàlla may ko gudd fan ak wér ba bés ba yàlla mooy ma ndam waaw di nuyu tamit sama grand Pape Sarr parce que 7 mois billaahi wal kitaab bi mosuma bàyyi chaque jour amul façon adversaire bu mu ma joxul bu mu demee ba si digg bi mu yàqu ba bii yàlla dogal xam nga mu taxawal ko maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di nuyu Jimbo di nuyu grand Alain xam nga di nuyu Piso ñoom Jogoy maa ngi nuyu bu baax parce que sonn nañ si trop voilà. da nga bëreeg poids lourd muy Pape Yékini moom mu bëreeg Bour Sine yéen ñoom ñaar ku ci nekk boo xoolee seen dayo mun naa ne ci làmb yow ak Pape Yékini yéen a tolloo mais Bour Sine yow ak Bour Sine moom ak Bour Sine a ko xaw a sut te yow nga sut ko gis nga li mu bëreeg Bour Sine est-ce que yow ñeme ngaa taxaw xeexa moom ndax moom waat na ni combat bi lu mu la jaral benn jaral na ko fukk. déggoo li ma la xanaa man dañ maa yónni yaa xamte ma billaahi wa samay mbokk man ñemewumaa jël
benn engagement loo xamante ne risque la si man te sama mbokk taagu ñeme yéeguñ ko kon tey ma ne la kii dara nekku si Bour Sine bu mu mën a bëreel ba mu naan risque man maa ko mën fuuf Bour Sine fu mu jógee nag kii Eumeu Sène fu mu jógee si limousine ba si Bour Sine koo ma si tegal ma daan ko kon tey moom si boppam si ndey mbili moom jaaxaluma sérieusement. su ma déggee ni ngay wax dafa mel ni da ngaa xeeb Eumeu Sène junior da nga koy minimiser daal. non du question minimiser dama la bëgg a woon ne moom du moom moo ma war a baare sérieusement billaahi wal li may wax sama xol laa ko tibbee du moom moo ma war a baare moom dama koy sant rek di ko gërëm billaahi wal kitaab ndax lu mu def nii ndax mais moom dama lay wax li ne sama xol moom du moom moo ma war a téye fi ma teg sama bët du si moom séeréer dama lay na yoral bor chaque jour ma wax la ko billaahi walaay. kon dégg naa wax ji mooy yaa ko dàq xeex yaa ko dàq bëre yaa ko mën bu arbitre ne prix nga dox ci ko am def ko. non fépp fu ma woo maa ko fa dàq billaahi walaay lu may compétir du ko compétir li may bëreex nekkul si moom bëre bi nekk si man nekkul si moom ndaama la rek dama koy téye rek jóg mu lang tànk yi lang ma yóbbu benn bi non mën na bëre sax mais dama koy téye rek su ma téye xamal jóg rek day tànk yi dañuy bugg di lang quoi ma bale benn bi rek libéré gars yi. ñi mën ngaa taxaw moom samp jaaga xeexal. kan moom. nee na moom Eumeu Sène moo ne ko amul benn mbër bu ñemee dox sa kaw ci kaw mu neex la yow mbër mu dox sa kaw rek yow la neex. non ñu ko doon wax yëpp sax dañoo ñëw rek jébalu billaahi walaay képp kuy wax ne Calme Ndour su ma taxawee moom ñemewul dëggal boppam bu arbitre sifflé yow yaay nekk muus bi billaahi walaay bu arbitre sifflé keneen ngay doon sama kanam mais du nekk yow yaa doon wax ak man signature bi billaahi walaay fit bi nekk si man nekkul si moom li ma sañ a def sañu koo def. waaw nga xam mooy sa avance moom yàgg na ci làmb ji koo ne Calme Ndour mu ne lii xaw ma sa problème mu adversaire yow yaay taamu xaw ma mbëri yee lay daw mais fi mu toll nii moom am nga avance boo xam ne xamoo foo ko yekkale. waaw am problème man wax naa man dara diisul si man lii diisul si man diis na si gars yi nag si xelu nit ñi parce que lu tax ñu diis moo ma raw si làmb moo ma raw fuuf parce que loolu moo tax mu diis si gars yi mais nekkul si mën a bëre wala nekkul si xama moo ma dàq bëre moo ma dàq xeex non non moo ma raw si làmb moo tax mu diis si gars yi mais nekkul si bëre waaw. kanam tuuti xam naa dina leer yéen ñaar dina wax sànni la nga wax delloo. waaw amul problème affaire yi moom li ma la wax sànq rek dama koy nuyu rek di ko ziar parce que di kontaan si moom ndax lu mu def nii parce que sens bu ma may nii ma c'est trop rare koo xamante ne xam nga kii nañ ma ko mooy loolu parce que ay mbër yu bëri yu ay ponkal jox nañ ko samay avance na kenn nanguwul mais man tamit dama koy sant di ko gërëm di ko ñaanal tamit lu mu def nii xam nga kontaan naa si bu baax. xale marqué sa empreinte tey ngay taseeg ndaanaan ndax duñ la jay bëgg lu la neex jàkkaarloo yow dañ lay wax dëgg bi Eumeu Sène junior nekk ndaanaan ku li fadri nga marqué say empreinte yow it nga nekk ci yoon tey ngay bëreex moom seen làmb yéen ñaar fan la lay yóbbu nga am victoire ci Eumeu Sène. non loolu tax ma lay naan moom lu tax ma koy sant ndax lu mu def parce que man champion bu mag la parce que boo gisee fu mu jógee parce que defe naa 5 victoire la tegle parce que defe naa jaay nañ daan ñoom général Malika xam nga ñoom limousine ay mbër yu bëri daal xam nga comme bu ñëwee waaw ay ndaanaan yu bëri la daan tey Bour Sine bu mu daan proposé nañ ma ko Bour Sine ne moo ma raw si làmb kon tey su ma ko jëlee tey ba yàlla may ma si ndam kon tey ñooñu yëpp xoolatuma leen kon tamit combat maak moom daal am na njëriñ si man quoi te am na fu ma yóbbu si bëri waaw sama buntu làmb la sax laa mën a wax waaw. non bu si def yàlla bu loolu am sax mais xam naa ne moom loolu du am daal loolu du am incha allahu rabbi waaw. non. à chaque fois da ngay dund ne yaa ko mën ci côté yu nekk lan ngay convaincre. non man moom mbër bu ma mënta bëreel moom dama lay jox cër respecté la ba jour combat ba xam nga samay supporters moom xam nañ li ma capable waaw su ma leen buñ ma gisee nii rek jour open press wala balaa combat ay 5 jours avant combat bi rek xam nañ man lu ma war a def waaw parce que am nañ confiance si man yàgg nañ ma seetaan mbapat bi xam nañ lu ma capable amul mbër bu ma jaaxal boo mën a nekk poids lourd ak noo mën a mel man amul mbër bu ma jaaxal kon tey samay supporters xam naa leen kon dama leen di wax rek ñoom nañ dolli mobilisation bi rek si combat bi yàlla may ñu njam ma teel leen a libéré ndax moom suñu waa dëkk tamit fu ñu jógee dafa sori kon waruma nekk si biir làmb ji di léwétoo bu dul jeex kon dama koy jàpp rek teel a libéré leen waaw. ah. wala mystique bi dafa bëri wala la moo tax sa combat bu taxee ba lii rek après mu daal di yàqu quoi. billaay walaay man awma sa mystique yàlla xam na c'est que xëy na mbër boo nekkee si dynamique di daan parce que
dama koy andi benn exemple rek sama grand Pakala lii daloon na ko xam nga muy daan di daan ñu naan Pakala dafa bëri mystique Pakala dafa bëri mystique boo nekkee si dynamique di daan gars yi dañuy naan kii dafa bëri gàllaaj dafa bëri gars te fekk na yàlla moo lay sutural ngay daan comprendre nga mais gars yi dañoo war a bàyyi loolu ñu yëpp ay xale lañu ñun ñoo war a dundal làmb comprendre nga mais loolu dañ dama koy kii rek lancer appel ci gars yi ñuy bàyyi loolu xel làmb du question ay mystique mbër dina fi andi ay tonu gàllaaj ñu ñëw ñu door ko mu daanu Bombardier wax na loolu fii ba sonn waaw kon xam nga gàllaaj deuxième la si làmb waaw sama combat yi mujjee yaaku man ak limousine la waaw parce que maak limousine ak ndongolo limousine moom maak moom ñoo waroon a bëre nii journée bii mais xam nga rek mooy loolu xam nga waaw ngel jon waaw amoon nañ suñu combat maak moom mais gis nga mooy loolu boobu yaaku waaw non boobu moom si man la yaakoo du ma fen quoi si man la yaakoo non dawuma sax man maa bëgguloon combat bi sama xarit man du ma daw si làmb bilaay mais non dama xam ne man daan ko yóbbu ma fenn sérieux du ma xool làmb man maay wax ne man waa déglu ma man maay wax ne promoteur bu ma mën a signal combat na dem laaj mbër bi mu dem si ay mbokam xool ba ñu ne ko yaa moom victoire nga door a ñëw ma signé nangu billaay bu bés baa ma jàpp la daan la non man daan ko yóbbu ma fenn sérieusement damay gës a dugg si kàmb bi rek waaw waaw.